وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk di jiital ci nuyu bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mu bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal ñi nga xam ne waxtu wii mu ngi leen fekk lopitaan seen yaram sutante yal na leen yàlla may wér bañ delluwaat ci seen biir njaboot di ñaanal ñi nga xam ne caabeen leen féetee gannaaw yal na leen yàlla teggil natt boobu noonu bañ delluwaat seen biir njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma papa Alhaji Moustapha Mboup di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku fa fekk ak ñi ko fa fekk di ñaanal suñu waajuru jigéen mi fi def yal na yàlla bàyyi ko ci kanami njaboot gi ba ci kanam ak kanam di nuyu waa ustaas yi nga xam ne toujours ñoom laay bokkal jotaay bi ustaas Moustapha Sall nga xam ne mu nga néree te biir kaama amee fa daara ju rëy macha allah di liggéey ci diina ji lu rafet di nuyu ustaas Moro Kana ji mi nga xam ne mu ngi fii ci Brufut Ghana Town moom tamit am fi daara ju rëy di liggéey bu baax a baax ci diina ji di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne toujours ñoom ak ñun ñooy bokk jotaay bi di leen wax rek ne Al Insan Foundation toujours rek ñun ñooy àndaa yéen di leen indil waxtaan yi ànd taxawu daara ba pare di fàttali ñi nga xamante ni nii Al Insan Foundation li ko tax a jóg du dara lu jàppalante ak daara yi jàppalante ak jumaa yi ci wàlli kaspawa jàppalante ak ne du doole képp koo xamante ne nii bëgg ngaa jokkoo ñun jàppalante ñun ci li nga xam ne waar woowu la ñëw bi suñ nombre bi mu ngi noonu di 397 0794 397 0794 képp lu waay am rek boo ko ci dugalee bu soobee yàlla dinañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool waaw xeebuñ dara nag xeebuñ yéemun wéef nombre baa ngi noonu lu waay dugal rek incha allah rabbi dinañ ko jotale ñi nga xam ne ñoo ko war a jot ma dal di bàyyi suma ustaas yi ñoom tamit jàll di nuyoo baax na ustaas bi salaam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursalin nabiyina wa xabibina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. gannaaw bi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu nekk ci biir réew mi ak biir réew yëpp di nuyu kilifa aada yi di ñaan suñu borom mu gën a dolli jàmm ci réew mi di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk jotaay bi al Oustaz Moro Kana ji soxna Ami Mboup waaye di nuyu ki nga xam ne moo nekk ci wàllum technique bi di Fulbe TV di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ànd ak ñun ñëpp rek di leen ziyaare di leen wax ne maa ngi doon waaj Amérique de waaye dafa mel ni foo ma nga dañ ko suitu ma. wala boog mu ñib si naa. léegi suitu Màkka rek ñaan yàlla Màkka gi ñëw ñu dem foofu moo tax Amérique. léegi moom xam naa ne moom baax na kon. waaw dañ ko suitu Màkka sax moo tax foofu. macha allah. waaw ñoo ngi nuyu ñëpp rek di jaar ñëpp rek incha allah di ñaan suñu borom gën ñu defal si direct tawfiq bu soobee yàlla. macha allah xam naa ci gam tur ñu dugg ci programme bi. incha allah jërëjëf oustaz ñu ngi laa fay kàddu yoo xam ne ñu daal di jox oustaz Moro Kana moom tamit dal di nuyoo ci kàllaamay mandi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira be ala tentula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man somin garta katentu o kola mbe kisone nemo danna buluka jidinna sabuni ma annabi mo kam men kata muhammad anala bundunkelo anala saybolo ani momo bulata simfal no fa janning alkiyamalo sini no bota je mbe sohna Amina Mboup konton na tane mo Al Insan Foundation la ñaton koti be ko fni mo konton na Serigne Moustapha Salla alhamdulillah nate be programme ni samba kambe dendengal alhamdulillah be cameraman o konton na ani la Fulbe TV ila loña kendol alhamdulillah programme ni o kola fanan be banko president kontonna anala do kolal be banko alfal be kontonna dina alfalo anen ada alfalo be banko dingol be kontonna momo be dawada momo be gambia jam wala gambia e bantala
surtout mool men ye lon koye kabula programme oñin nooma ka foloo ɓe ala danna subhanahu wa taala fo ala se programme oñin ken ni ɓe nafa fenti duniya jang anin alkiyama lolon sini nga ala dan komanto non ko alama alay ma be lo kunna la la felente alhamdulillah alay duwal jaabi mba ten tula ko mba jay law kam programme ni fana be ala dan nafa ala sa commence bismillah nga timmande alhamdulillah rabbil alamin parce que ni nafati dunya ni alkam lolon sin wa sallallahu wa sallam baraka baake oustaz ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaani waaw tey nag moom ñu fas yéenaa ñëw rek ci topic ba tey rek topic bu am solo ndaxte toujours rek topic yi nga xamante ne nii dañ ko dee teg lu ci ëpp nit ñi ñu ko dee laaj ne ñu waxtaanee ko mu fas yéene ko laayante biir ak oustaz yi ñu laayante ko biir ak askan bi tey nag topic bi ñu indi woon di topic bu am solo muy topic yi tuuma. tuuma mooy jiiñ nit dara. tuumaal nit loo xam ne defu ko walla waxal ko lu nekkul jikkoom. foog naa daal loolu yëpp tuuma la waaw muy doon lu am solo te doon na loo xam ne lu bari la ci société fi ñu toll nii wax li la leerut moom daf ne gàñña jël nit ki tuumaal ko walla nga sosal ko loo xam ne dañ ko xeebee loolu walla dañ ko koy xasee walla dañ ko koo xoolee walla dañ ko koo yebee bari na lool tam doon loo xam ne boo foo yaakaar naa ne suñ jàng soriwut waaye bokk na ci bàkkaar yi rëy yi gën a rëy léegi nag oustaz loolu la nit ñi laajte ñu ne ngeen waxtaan ci tuumaal nit jiiñ nit lu nekkul jikkoom sosal ko waxal ko loo xam ne day ku ko gis xoolee ko ba ku ko gis xeebee ko te fekk lu jikkoom loolu lan la ci suñu borom subhanahu wa taala wax wa alhamdulillah ñëwaat nañ ci beneen jotaay ak beneen tomb boo xam ne bu am solo la mu doon loo xam ne day laal sunu ak dund saa su ne l'islam daf di diine joo xam ne ni mu tëralee àdduna ak ni mu ko organisé amul beneen doctrine wala boog beneen tëralee ci àdduna boo xam ne tëralee na ko noonu l'islam dafa doon diine joo xam ne dafa bëgg nit ñi jàppoo nekk benn bëggante soppante kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp nga yéene ko sa morom loolu nag léeg-léeg dafa am yoo xam ne day tëkk loolu noonu maanaam menace la ci loolu noonu nga xam ne su amee rek day commencer di yàq relation yi di tàqale mbooloo yi di def nit ki di bañ nit ci koo xam ne jàmm rek moo doxoon seen diggante loolu mooy tuuma tuuma su commencé am rek commencé na di yàq relation yi waaye tuuma su commencé dugg mbooloo yi commencé naa tàqale ko mbooloo mu tuuma commencé dugg xamal ne tàqale ko dugg na seen diggante waaye tuuma su commencé ñëw li ñuy tuddee mbañeel ak soxorante commencé naa ñëw mooy loo xam ne nag nit ki daf koy teg ci deru doomu aadama te amul ci benn firnde islaam daf ñuy tere ñi gaaw a àtte doomu aadama nit kenn du ko gaaw a àtte lu dul dañu am firnde ju leer naññi wow koŋ yoo xam ne day mel ni digg bëccëg te xam ne moom kenn ko laam-laamee mais li fekk loolu amul l'islam balaa ngay àtte nit danga koy teg ci lu leer moo tax deru doomu aadama nit ki deram l'islam daf ko fonk torop waaye teg ci ay ni ñu koy waxee ay barrière ay protection yoo xam ne balaa ngaa teg dara ci deru nit dafa am fooy jaar ba mën caa teg la nga ca bëgg a teg te fekk day doon dëgg moo tax tuuma dëggal njortu dafa bokk ci yi nga xam ne dafa mën a indi tuuma bépp buntu boo xam ne dafa mën a indi tuuma rek l'islam daf koy tëj loolu daf caa bokk njort moo tax yàlla tere ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ijtanibu kasiira min az-zann lu bari ci njort yi moytu leen ko ndax kat inna ba'da zanni ism leen na ci njort yi bàkkaar la loo xam ne yow dangaa njort rek amoo ci benn firnde toog rek yor sa xel mu ñaaw rek kenn ku nekk ci nit ñi rek nga teg ko sa xel mu ñaaw ma loolu nañ ko moytu waaye it wala tajassasu léeg-léeg njort mooy indi nga jóg nag di commencé di lëñ bët di gëstu mooy bu leen def loolu wala tajassasu booy lëñ bëtee doomu aadama yàlla def ko bindee noo xam ne matut gis nga fii ko fi lëñ bët gis ci ma manqué
amul kenn génnut ci nag nit ñi nga xam ne génn nañ ci manque ñenn lañ mooy yonent yi yonent yi waaye gis nga bu yonent yi génnee taxaw ne amul koo mën a teg ci kaw suuf koo xam ne boo ko lëj mari doo gis ci moom naka su doon noonu amul parce que doomu aadama ku mat dafa am génn góor goo xam ne daa wax ne ku mat di yàlla dëgg la gis nga doomu aadama su matee rek yàlla lay doon kon manqué gi nga manqué moo tax nga nekk doomu aadama kon nekkal nit bul jéem a def sa bopp yàlla bul jéem a def sa bopp malaayka nit ñi léeg-léeg am na yoo xam ne bu ko nit di def dañ naan ah moom mu ngay lii maanaam léeg-léeg dañoo bëgg a def nit ki malaaka bul nangu ñu def la ko nit dong nga li nit ñi di fiil ngay fiil li ñuy yëg ngay yëg li ñuy dundi ngay dundee góorgóorlu sa kem tolluwaayu kàttan nag waaye bu la kenn teg ne yow da nga war a doon malaaka kon wala tajassasu bu leen liñ bët wala yaxtab ba'dukum ba'dan kenn ci bu mu jëw moroom ko toog ci barab boo xam ne diw sàngam nekkul fa nga daan diw nii diw naa diw nii diw naa kon yooyu yëpp day indi li nga xam ne mooy tuuma te day ñaawal li nga xam ne mooy der te léeg-léeg nga dem ci kër tuuma dugg fa tas kër dëgg la wala tuuma dugg ci ak njaboot tas ko yooyu yëpp ay tuuma daf koy def di gën a tuumaal gor te dañu toll ci jamono joo xam ne tuuma dafa yomb trop nit ñi dafa mel ni bariñ xel ne tuuma daan yi ci lislaam teg dafa diis ba nga xam ne nit ñi xamuñ ko tey da nga gis ko xam ne day dem ci social media bi créer benn problème wala boog benn kiis ne diw sàngam nii diw sàngam naa diw sàngam nii diw sàngam di wax rek tala bi wax rek dara leeru ko ci de soo nekk waaw yow lii xanaa da nga ko fekkoon mën a dii rek dama gis diw sàngam poos ko boo ko posé lu ci sa yoon doo ko romb wuy wala ba xaw ma ci dara damaa dégg diw sàngam wax ko bu ko waxee lu ci sa yoon doo ci setal sa der bi wala salaam nga setal ko ci waaye loo jot rek tasaare loo jot rek wisaare xam nga mu njëkk boo daan tuuma da ngay séqi jéego dox kër diw sàngam tey nag mën ngaa toog sa biir néeg di tuumaal nit yor sa téléphone bi yor sa Facebook wala boo ko yor sa social media boobu mënta yore plateforme boo mën a yore wax ci nit ki lu ñaaw wala boog bindal ko lu ñaaw bëgg taxal jaram mbokk yi nañu moytu te xam ne taxal deru nit ñi yàlla tëkku nañ ñi nga xam ne ñoo koy def siiwal loo xam ne lu ñaaw la it yàlla tëkku nañ ñi nga xam ne ñoo koy def inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunia wal axira fekk ko xam ne kenn xamal ko dara nga sosal ko lu rëy yàlla nee na ñooñu nañ xam ne mugal mu métti mu ngi leen di xaar fi dunia wal axira nag mugalum adduna la ak alaxira saa si ñu def ne waxatuñ dara lu leen leer parce que tey jii lépp loo xam ne mu dal la pour nga jël pour yow nga nangu koo assumer ni si gars yi di wax assumer ko jël ko engagé ko nanguwul lu la dal danga naan diwoo ma ko teg diwoo ma nangam di nga gis tey li nga jàppanderi nit yi yàqa ko ba kooku du jarati dara wala tuumaal nit ki tey li nga wax rek tuumaay dugg na ci kër gi tey di nga gis kër goo xam ne ñëpp a fa nekk di sëy ñu tuumaal fa gor loo xamante ne ni yàlla xam ne def ko xam nga wala waxu ko indil ko xeex indil ko xeebaate ci famille bi indil ko fitna du jeex te am na li nga xam ne ñeme nañ yàlla goo xam ne yooyu yëngalu leen sax booy wax yàlla sax day mel ni ñoom yàlla moom existé wut waaw dafa mel ni amut loolu moo tax l'islam dafa bëgg xabaar bala nit ki indilee information nga gëstu ko bul gaawatu di gala ak ku mënti doon nag in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu su fekkoon ne lu ñu la indil nga leerlu ñoo ne diw sàngam di moom nangam ak nangam jël sa téléphone bi allo diw yow de ñu ne nangam ak nangam nu mu demee mu waxal la nga déggee ci moom simple léegi yomb na xam nga mu nekk ni mën nañu wax ci yow dara wala boobu nettaleel diw koo xam ne mu ngi ci yow mu ngi ci ay kilomètres balaa ngaa jot ci moom dina jafe dëgg la waaye yow ñoo ni ci wax yoo xam ne yaa ngi yor na moom kool ko d'accord diw de ñëw na fi nee na nangam ak nangam loolu nu mu demee mu ne day fen nangam ak nangam na la demee jàpp na wax simple tuumaal nit jàpp gor yàq ko waaye toog dara yow foo dem rek yaa ngi seet koo yàq foo dem rek yaa ngi seet koo tuumaal jootaay boo toog daal yaa ngi seet nooy galgalee nit ñi pour daaneel leen pour léeg-léeg pour yow nga yëkkati sa bopp loolu du la yëkkati de
gis nga nit la koy yëkkati ngëm yàlla la ak wàccee sa bopp te foo fekk koo xam ne day fëgg dënam saa su ne man la diw sàngam ku ci nekk mu bëgg ko tumaal wane ne moom du dara kooku moom ci bopp moo doon dara dëgg la nañ bàyyi xel loolu kon in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu bu ñu leen indilee xabaar leerlu leen kon tuuma dafa doon loo xam ne mën naa yàq dundu doomu aadama dëgg la xam nga ñi doon wax last time stress léeg-léeg da nga gis ko xam ne la ko stress tuuma la wallaay tuuma la dëgg la la ko stress tuuma la ko stress tuuma la moo te nag ko tuumaal mën nañu fàttali kii yu bari yoo xam ne nit li olof ne fa yow la àgg du man àgg fa parce que tey fa la dañuy yóbbu yow mun loo faa wër fu nekk la ñuy wax du man moo tax la nga def daal mooy jàppal yàlla la nga war a def ko te jàpp yàlla xam ne lu yàgg dëgg dina feeñ soo tuumaalee as góor dëgg la fu yow la àgg man la mën a du àgg waaye defal la nga man la jëles nga bàyyi ko yàlla mooy àttale te ku foog ne mën ngaa jaar ci naka su noonu di nërmeel nit ñi yàlla bàyyi la fa loolu amul fenn benn waxkat day wax ne man salama nasara bi salaam ku jàmmal nit ñi profit ba nga ciy jëlee mooy daan mooy jàmm ku jàmmal nit ñi profit ba nga ciy jëlee mooy jàmm yàlla dana la may profit yooyu nga am jàmm ku jàmmal nit ñi rek am jàmm waaye wa man aada alayhim xasaral nadaama koo xam ne saa su ne yow da ngay jalgati der nit ñi lañ koy jëlee ci cëppaandal ko mooy daan réccu man ngaa song nit ñi waaye mënoo song ñëpp man ngaa song nit tuumaal ko mu daaneel ko soo ngaa keneen tuumaal ko daaneel ko waaye boo ñetteelee da ngay xam ne fii ngay mën a yem de du ñëpp sax fi nga du ñëpp nga mën a kii am na ne fa ngay mën a yem kon tuumal nañ koy moytu bu baax a baax mu ngi noonu bu ñu fàttali ko xam nga daanaka kenn mucc ci nag kenn mucc ci moom comme que tuuma kër yonentu la dugg sallallahu alayhi wa sallam keneen du ci mucc wallahi azim te demoon na ba mbir mi it xaw ko jaaxal moom itamit man kay dégg naa tuumal nañ ba tuumal jabaram sax jeexa tàkk loolu dem mbon yàgg na ci alquran wàcc inna alladina jaa'u bil ifki asbatun minkum ñu indi mbir mii am kuréel bu nekk ci seen biir de waaye nag laa taxsabuhu sharran lakum bu leen foog ne liñ leen tuumaal nii seen musibal déedéet bal huwa xayrun lakum seen jàmm la parce que temps mu nekk jàmm mooy lan mooy imagine nit tuumaal nit liñ doon expect mooy nit ñëw setal ko waaye déedéet yàlla beneen mbind mooy ñëw wàcc setal ko ne ko yow da ngay fenn kii li nga wax dara nekkul dëgg la moo tax tam ñuy wax nag ne borom kër yi buñ di gaawtu mu non buñ di gaawtu surtout borom kër yi nga xam ne yéenay amee kër yu mag famille yeeg ñëpp daje fa parce que ñaareel fu nit ñu bari nekk rek mbañeel am mbañeel dina am na ñoo xam ne dinañ bañ diw am na ñoo xam ne diw moom mu nekk ci kër gi sa daf leen di déranger nuñ pexe muñ mun a teg ci tuuma ci moom pour mu mun a yàqule génn dinañ ko def moo tax moom bàyyi noonu teey rek lépp loo mënta gis teeyal ànd ak dal lu dul dangaa am lu la leer naññi ci ne lii la te bu dul amee sax gis nga sutura dafa baax yow nit ki boo ko amee lu leer naññi sax sëñ suturaal ko man satara musliman satara wallaahu fi dunya wal axira boo suturaalee ab jullit yàlla suturaal la àdduna suturaal àllaaxira te nit ñi nag ñiy dund ñépp nag kenn ku ne bëgg nga sutura àdduna rawatina àllaaxira bu yàlla xawee sa sutura àdduna musiba di kër na àllaaxira na moom ku yàlla xawee sutura moom sa war a nga jëm wala aadu billah kon sëñ bi ñi ne la lii boo ko defee yàlla sutural la àdduna sutural la àllaaxira waaye soo demee ba mu leer la ne Moustapha mi baaxut leer la nañ sutural ko muy dëgg léegi yow naka tasaare gi lan la lay njëriñ lan moo ci bénéfice bi lan loo ciy am lu dul yàq naa dara toog jeex na loolu lan mën a jëriñ du yokk dara kon sutural la sa mbokk bi nga xamante ne nii am nga ci moom lu leen naññ rawatina nag jamono ji moom ñi tuumalaate amuñu lenn 99% bi xamuñ ci li ñuy wax dara tuumaal mbañeel dong lañ yore di ko teg ci kaw nit kon nañ moytu loolu baaxul du jukkoy jullit di yemale foofu insha allah ñu jor di jox waxtu wi kàddu yi rafet na trop oustaz Moustapha tuuma tey ci tuuma lay nekka di tuumaal nit di ko waxal loo xamante ne nii yow on na leeru la
parce que tuuma doon na loo xam ne tas na kër tas na àddina yàq na life nit rey na nit parce que góor yoo xam ne boo leen tuumalee loo xam ne mënatuñoo génn ci seen biir nawle yi mun nañoo xalaat loolu noonu ba xëy dee du fi jeex soo tuuma doon na loo xam ne lu rëy rëy la oustaz comme ni ma ko waxee ñu ne lu diis si lislaam lu diis ca yàlla kon nañ leen bàyyi wante xel te xam ne àddina dox dajee la fii kenn indi fi kenn nañ leen ko rafetal te ku nekk rek moytoo yàq sa moroom bi jullit ndaxte yàlla ci boppam moo ñu fi indi te moom ci boppam ak a mun a muñ di muñal lépp loo xam ne jaam ñu ngi ko def di ko jargati ma dal di bàyyi oustaz Moro moom tam mu dal di ñëw waxtaan ci tuuma ci kàllaamay Manding lan la ci yàlla wax ak i tamit ñu bari ci jamono ji aca oustaz bismillah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah mbe Allah tanto subhanahu wa ta'ala mbe salila kila bama sallallahu alayhi wa sallam yo sohna Amina ila topi ko ñin ko mata bake e bunda men mate wala mo kaño tuumi walla ka kallanno ke ñoola ala e muna foto ko kula me alon ko misilme a laftala ɗon walla famal lafal sohna Amina ñin topi ko ni akumata bake mine akumande walla maɓe siyarin na ñin jamano kan yo moolu ye amuta kuulete me ye a lon ko kuula mu me ye a lon ko moolu ye amuta kuu baalete kantu kuwo kuna be warin na jamanoo kan doroŋ moolu ye amuta kuu baalete bari kuula me ye a lon ko amu beteya anduŋ kuula me ye a lon ko a ka me wulu tiñaaroo to anaŋ ka me wulu konnanteya to anaŋ ka me wulu fitinoo to moo to wo konti la noo yo foloo Allah subhanahu wa ta'ala ay moolu yamare mune fo moolu ya ko wala takuf ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula momo senyi lonko ita hadamadiŋo ala ye da subhanahu wa ta'ala man saba man sakalanke ay neŋo kela ay sondomo kela ay ñaa kela ay tulo kela ñiŋ bee mu jooraŋolu lati hadamadiŋo bala isa ñiŋ loŋ ko alla subhanahu wa taala be kontiboo la ñiŋ bee keebaaroo la a be kontiboo la ñiŋ bee keebaaroo la kiliŋ kiliŋ woto hadamadiŋo niŋ ye a loŋ ko kontiboo le bee ye ñiŋ feŋolu mene ye a loŋ ko ŋa toolu fota woto ñanta ye taamandi la kuulu la kunna kuwolu mene ye a loŋ ko alla lafita alla subhanahu wa taala i maŋ seedeya moo la walla kuma maŋ koy ye moo la kuwo to ye jeeki doroŋ yeta a tootiñaa walla i sondomoo faŋo kono ye jiki jawoo soto a la kuwo to ye kallannoo ka a la kuwo to ka a tuumi kuu la me ye a loŋ ko a maŋ ka a soŋo ti walla na alla subhanahu wa taala ko kana a loo kuu kaŋ londi maŋ tara i mento londi maŋ kuukoyi maŋ tara i mento londi te kuwo kuuto kana i hakkilo loo a kaŋ i kana i daa loo a kaŋ i kana i la miiraloo fanaŋ loo a kaŋ kantuŋ sondomoo meŋ beeta hadamadiŋo la alla subhanahu wa taala a be kontiboo la ala kemuloo sini a be wo le ñaama fanaŋ i ñaa alla be kontiboo la ala kemuloo sini a be wo le ñaama fanaŋ i tuloo i ka feŋ feŋ moo i tuloo la aniŋ i ka feŋ feŋ jee ñaa la alla be a bee kontiboo la ala kemuloo sini neŋo fanaŋ be wo le ñaama woto hadamadiŋo kiilaa fanaŋ ye a fo la sallallahu alaihi wa sallam ako man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut niŋ moo laata alla la i laata ko alkiyamaloolu mu lunnati me ye a loŋ ko a be soto la a ko ye kayiroo fo i daa la walla i ye dayi bari ka taa moolu tuumi ka moolu tuumi kuu la me ye a loŋ ko a maŋ ke soŋo ti walla ite ye a jiki la ko wo mu wolu soŋo le ti jiki kenseŋo jikoo me ye a loŋ ko londi te ye jee ko alla ye a fo ñaame subhanahu wa taala ya ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhanni inna ba'da adhanni ithma ako atol moolu men ye a loŋ ko allimaniyata alla la ako ala alfan janfandi baake ala alfan janfandi baake niŋ miiral jawo la walla ka jiki jawoo soto i baadiŋo la kuwo kantu inna ba'da adhanni ithma
jiko do bi je ka soto jiki jawo do bi je ka soto baadu wala koto na man ke toñati aman ke kuti kume yalan ko ku sabatiri nam ismu junbol wala tajassasu alkana nyo kiskis wala yaghtab ba'dukum ba'da alkana nyo koma fana alkana nyo koma kandum koma ro mo fennati me yalan ko nimme ya ke hadama dum wala ite men ka ke nimme ya ke la te biale woto ikana ke mo ikana ke nyum baadi wala yo atol mol mel fanal yalan ko mol kana ika tumiro mol la tumirol diala ala ya tol fanal yamar kulla mele yalan ko moy ka trasiri mol kana ika tumirol dila ka ko karnyol betanne alkala walla wo fana mu kulati mi ala ko kubal ma ala mol fatandal ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ako mol men yalan ko limaniyata ala nin mol natal kan men yalan ko fasikol la mut hanna atul me muta fasikot bar madama tumo ite ka trasiri mo kana ya ka fa karbete na long fasikol mat akonin alkonin fasikol na tal kan nin kibaro fatabayyanu de al kibaro nya ala kiskis nuwante ebe mo mutala kula ayatara non kuwoku ata mari be senari isu dimi mo kamma ayatara no mari mon kuwoku ban fasiko ni awol bala fasiki ya ko la dron abala nafiki ya ko la pour ni kamma kamol damawol kuyandi ñoore kam sobi ñolo dundi mol damawol tema ka mol damawol la kuŋol sendi ñola pour ni kamma fitna basa tara wal tema otete mari me yaron ko ke kibaro dila kiskisro ke kana tabiya akete la dimbal la koti ba akete signol la koti ba akete badin la koti ba akete jam badin la koti ba wala jam fajan sino ni nata yala kibaro dila kiskisro kana wol do ya fa nyem mem fa nyadron wala mu toñati ndo wala mu ta wala mbe fijala ñin kamal wala mbamu dala ko atala yake atano man sede ala ko kiskisro jani ba mol motala kula atanu ibe jahili yar mo koto wokola nin kuwol nata koyima isina nimisa kuwol men yalon ko yamute kono ye mol mel tiñe yamute kono la koto wokola isina nimisa jani woni miso be sotla wala na alquran ko fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin oto nin ko men be nyama momo se hakiloto men yalon ko mol kana kibarol dila kibar dila ila ise hakilo tula ko to bake ni na te fe wo fen dila ya kiskis nin to nya be je ni ya kiskis e balona nin to nya te je fana ni ya kiskis e balona yo mbadi wolo ka tumiro men jeten ni aja Allah subhanahu wa ta'ala ay mol fatandal yo anim fanan mol men yalan ko ka tumir lalla kumol moy ay kunende pour ñin kamay se kiskis roke tumiro be ka fewulo na manke ma sibot mola ko se tra diariye enala ko be al hala kendo nyama albital bina kayro be sabatu ngal tema moy na ya tinye dron ite wul e man kiskis ke je man mello wala ko te o fo e dron sa je diminta kamma ya mu taw mari mo ko wala atano o mari mo kendo la bare nafiko wala mo ko mo fasiko wala bal tema pour ngi kama kal tema tinya badi wala nga haklo to ba nga haklo to ba ni dunia fitnol be kew niya be kiskis ya jibe alon ko tumir lalla do ko wala dige isa fitno wulendi kabilol damawol tem ye fitno wulendi badingol damawol tem ye fitno wulendi hanfo bankol fangol damawol tem momen bina toro sotla o fitno nyon kono ala do ne wadan lalla momen bina mandoro kol sotla o fitno nyon kono ala do ne wadan lalla o to nen ko men be o nyama ni mun kulati me alon ko mo kana la mola o karola ni mo nata kibaro dila
ite man mel lon même man sede ma kiskis alay mol yamar wala subhanahu kando ala subhanahu wa ta'ala atel mo man so de me hadama dum lon katambi femo bera kew atel hadama dum da atel ya lon hadama dum la dun blado ala finte blado ala la ya lon membe tafri son do mo ko fanani ka ko tamandi ila fere jawodo ala belondi wala na e mol yamar baka kon sakata nkana nyo kiskisi kando mo niya kiskisi jama ebe folto jala bala ite men fon be mol kiskis ka ifan jibe ban fa folto te ba sa ni misal be ite be lanjuro wala nyaybo ite lafta wala jala inyo hadama dum bala janiba lanjuro nyine ne nyo hadama dum bala nyine fon bala ba yaji ba feta soto ni ya soto fon bala sa o kan ente te lanjuro la kan re moje in dunya balwo kono amani mantima ye moje amantima Allah subhanahu wa ta'ala dronne man sote me anko ay kamal mankuto soto motije me kamal mankuto soto oto sai ite man timma do man timma e kamo kiskis muna la pour nyin kama ni ya kiskis yemen sota ko to yeta mo dole ya yewo fowoli anun tumando bata skeno fana ikam mem fo waye wonya bo membe yemmen je nyo hadama do bala bita sata la dole nyebe kilina bara skeno nyebe tambe tala wala nyebe mo ambe tala be dere mo ka yewo mabo muna ne mo fintindi moliye imanta o sata moliye ente nyi nyebe kansa wal bentala ye fata mol mira nyay bolla bawo e fana ni talamo ye de woka o mo niaji be fo amon ketilewata même mu tilimoti wala mo ni atalo misal fe mol la nyay bo wala kete dimi mol la nyay bo wala ite sola pour kata o fintindi banda nyay bo be famo e famo la nyay bo fintindi moliye e famo la nyay bo itande mol la ye fata mol ni la nyay bol la wala mu kuti me alon ko wala kayro sabatin la na society ko wala kayro sabatin la fanan na kordal ko wala kayro sabatin la fanan na bankol ka bare akaw ko yata ba annu sai mol ye nyum kulla ko me yalon ko amaneta ba ka a nyambuta annu kula me yalon ko nyawunda fa wala mu nyinte ko mol ye telephone le ke sai kibar di blad social media kata TikTok olto kata YouTube yo kata atodo hanni da mangol sonkata isa kela WhatsApp fenkol to ila WhatsApp fenkol to atodo ila WhatsApp olto pour nyen kama moli ajije ila ka fenko ke damento ila WhatsApp audio to pour nyen kama moli aje karnen kar wala be sonko mun nafal be wala mol be ñoo ñay bela mol be kumol fala ñoy kumo me yalon ko mo hanni fam mol yalla may salon ko ni kumo han to ñabe jaman sia abe ma kalkilo wala be mo fan yalla mun nafal be wala adama do ñanda lon nal ko mo labanta ayo nga ayo men folota wallahi mo salon ko konti bo wol be ñaar inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula mo salon ko sondomo anin nya anin tulo ala ba be nyen kala ke bolo musi oton sen haklo ton ke baro ton fo ko mo don ko men fana tafla sondomo ko nyen kam konti bo se sonne nya ke bolo musi batay hada ma don le fam bula cancam ko men momo ko ka beta o mo nyama si bolte de ke bolo musi sen haklo to je ba na muta ko momo ka fewo fam fo dala ika fewo fen je inyala ika fewo fam moy tulola ika fewo fen tafu sondo mo kono ala te tulaje passé nyine ka oto nimme ye haklo to do salon ko ise tangano nyine ngaro nyin na ikanyeje ba nimme me haklo to ite be kol jurmala nyokan dro jurmol be lala sapol ka ibe jurmol lala sapol ka ni alkemalo sita nin ko te bona be detala almalen be tanka malen be hijabu kambe wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Oustaz Moreau Abaraka Bake kaddu yi rafet na trop am na solo te pare tey rek ñu nekk ci kaddu bu am solo waaye nag di leen fàttali ne Al Insan Foundations ñun ñoo leen di indil ànd waxtaan taxaw daara
Al Insan Foundation ñoo leen di indi waxtaanee taxaw daara di leen fàttali rek ne leen Al Insan Foundation boo xam ne la jàppalante daara yi lañ fi nekkee jàppalante jumaa yi ak jàppalante néew di doole yi di leen fàttali rek nag képp koo xamante ne ni bëgg ngaa donate wala ngaa am looy dugal pour jàppalante ko xale yi daara yi seen wàllu dundu jàppalante ko jumaa yi seen wàllu cash flow jàppalante ko néew doole yi suñ number bi mu ngi noonu 3970794 3970794 xeebuñ yéemuñ lépp lu waaye dugal rek yal na la yàlla bindal yiw te lu ci waaye dugal incha allah dinañ ko jotale ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko soxla ñoo ko yellool incha allah ci mbaax di yàlla di leen wax rek ne ameen boobu ci am ngeen jàkkaarool te ñu indi leen rek topic bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla limbi na society moom moo ñu ne bokk muy topic yi tuuma mu doon loo xamante ne nii sonal nañu bare ci society bi parce que du wàlli góor te léegi ñu def ko nit koo xam ne dinañ dem ba yàq ci àddina am ñoo xam ne dañ cay ñàkk seen bakkan am ñoo xam ne dañoo dem ba génnaati ci société bi sax duñ ko mënati ndax tuumaal leen loo xamante ne nii defuñ ko laalewuñ ci am na ñoo xam ne amee nañ noonu fit ak ñemee ko seen borom di ko teg jaami yàlla yi kon dut nañ bàyyiwaat suñu xel lu ci bari ci jaami yàlla yi bàyyiwante xel ci suñ biir ma dal ñëw nañu oustaz laaj lan mooy pexey tuuma lan mooy li nga xamante ne nii mun nga koo mel wala nga def ko ba mucca ci loolu di tuuma ci làmmiñ yi jaami yàlla yi ak làmmiñ yi noonu yooyu nga xam ne ñooy def tuuma ci nit parce que ñaare nag tuuma képp ko teg nit teg doo soppeen waxatuma laa tuuma bu ñaaw su nga dal di ñëw foofu noonu ba pare dal di tàggoo. waaw loo xam ne nit dana ko mën a def bu muccee ci tuuma moom amul ndax su fekkoon ne kenn dana ci mucc kon yonentu yàlla mucc ci waaw sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam kon nit ñi moom seen làmbañ yi kenn mënu ci mucc gis nga ñett ñi nii kenn mënu ko daw laa salaamata minan naas nit ñi kenn mucc ci ñoom ci seen làmbañ ñaareel ba mooy noflaay amul àdduna dëgg la boo ko wutee da ngay sonn ñetteel ba faaw dee day dikk ñett yi moom jarul lijjanti moom kay da ngay ànd ak moom luñ la wax yow bul lijjanti li nga war a concentré daal mooy fexeel nekk ci siraatal mustaqim nekk ci njub jeex na loolu rek mooy la ci musal waaye nag kenn du wax ci man dara kenn mënu ko am yàlla mu bind nit ñi sax yàlla mujjul ci nit ñi bu set yàlla lii la waroon def yàlla lii la war a def ak comme que yéen a xam ne yàlla war a def kay ak wax leen ko wax léegi la ñuy def wallaahi azim yéen yàlla yéen a ko war a wax li ñu war a def moom mi bind jaam yi lañ mayu jàmma moom lañ may jàmm waxatuma laa keneen daal kon am na solo lool tout moom kenn du ci mën a mucc waaye li am solo rek mooy nit ki na góorgóorlu ba fañ lay fàq buñ la fa fekk jeex na buñ la fa fàq xam nga yéen day wax lu am solo fa man ittaqa shubuhaat faqad istabraa li diinihi wa ardihi maanaam lënt yi barab yi nga xam ne dafa lënt fexeel buñ la fa gis ndax léeg-léeg buñ la fa gisee it buñ la tuumaalee fekk yaa ngi sa bopp kon nit ki li nga mën a moytu daal mooy liñ lay fàkkal bul fa jege bul jege bul la fiñ laa xaar fu ñaaw buñ la fa gis loolu daal mooy wax ja suñ la fa gisul moom leneen la ci def su ko la waxal loolu bul la jënd yow doxal sa dox rek te nit ñi xam ne l'islam dafa tere nit ki mu lépp loo xam nga wax ko su fekkoon ne kenn ku nekk loo xam wax ko aduna dana xumb de nit ñi su fekkoon nañ xam yëpp ñu wax ko kon aduna dana xumb kon loolu rek bàkkaar la kafa bil mari isman ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a neen doy na bàkkaar nit ki lépp loo xam ne xam nga ko rek nga wax ko loolu doy na fekk bàkkaar nit ki nit da nga war a am bàmmeelu biir dañuy wax bàmmeelu biir da nga ko war a am ñoo xam ne da nga koy denc li nga xam dafa fexe ba nit ñi mucc ci sa yow da ngaa war a am loo xam ne da nga xam ne lii war naa ko génne lii war ma ko génne am na loo xam ne adduna lum xumb lum métti demal ak moom bàmmeel jullit noonu la war a mel demal ak moom bàmmeel bul ko mos a wax ci adduna na nekk sa diggante ak yàlla ak su fekkee dafa am koo xamal na nekk sa diggante ak yàlla ak moom jeex na buy génn bu mu génne ci yow demal ak moom bàmmeel kon lu jullit bi daf ko war a yóbbuwaale benn bi ci des mooy ñi xam ne dafa bokk ci lii mottali ngëm yàlla mooy nit ki am dënn bu set xol bu set lu am solo ngi loolu ustaas kii tuumalaate moom xolam setu
ku am solo kii tuumaalaate moom na yëg ne diinam matut imaanam matut xolam setut dëgg la te dafa bokk ci lii tax imaan am lii mottali ngëm yàlla mooy xol bu set te yawmal qiyaam bu ñu fa demee la fay jëriñ mooy illa man atallaha bi qalbin salim boo xam ne da ngaa ñëwal yàlla ak xol bu set wécc boo xam ne kiñaan ak mbañeel ak non rek soxol loolu dara nekku ci loolu moo fi jëriñ doomu adama kon nit ñi nañ góorgóorlu ci loolu noonu te xam ne àdduna lépp luñ fi def mu nga suñu borom mu denkal ñu ko lépp la fi waxal ne nit mu ngi lay xaar yawmal qiyaam sori mi yàlla dana la ko fay wala li yàqu defa te la gën a métti mooy ki ngay tuumaal léeg-léeg wala boog nga koy jëw dafa mel ne ngay julli di dugal ci account ni jàmbur yow yaa ngi jàmm yàlla di perte dëgg la te yàlla ko am fulla la gis nga boo fi nekkee di jëw par exemple nga julli ba pare ne ko yàlla sama julli ji di laa koy may loolu laaj lu tax nga koy may dana am dugalal rek par exemple léegi boo demaan banque nga yóbbu account ni jàmbur ne ren dama bëgg dugal nangami million bi ci account bi dina laaj loo bokk ak moom ndax xam nga ko xamuñ ko de waaye boo demoon ne ren boo ko dugal rek génn war ni leen nga dele ci leen ne leen li ma dugal léegi laa bëgg génn ñu damay borom bu ñëw moom rek mën a sayante kon jaamu yàlla yi noonu la mel nañu moytu suñu làmmiñ yi bu ñu dugal ci guuta nañu moytu jëw moytu rambaaj moytu tuumaal as gor ci loo xam ne amul benn firnde ak wax ko jurulul benn njëriñ askan wi te ñu xam ne bàkkaar bu mag a mag la suñu borom nee na ñi nga xam ne ñoo koy def mbugal mu métti mu ngi leen di xaar adduna ak alaxira kon yàlla nañ ci suñu borom musal yàlla nañ yàlla wërsëgal xol yu set yu sell yoo xam ne jàmm ak salaam rek lay yéene ñëpp te yàlla mosul ñu ci lépp loo xam ne day yàq suñu def kon ñu ngi leen di tàggu incha allah di leen jox dox dajee ci beneen jëlaay bu ci yàlla àndee wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kaddu yi rafet na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla joxe dégg joxe toog te tey oustaz Moro Kane ñu jël di ñëw ci yow tamit nga wax ñu lan la nit mën a muccee ci tuuma ba pare daal di tàggoo alhamdulillah soxna Amina ila ñinen ko aro ñin kummata baake mo ko muna kenola pour tanga tuumirola hade mba jaabiroɓe men duwoto wala mo moto tankanola tuumirola hana ite fan tankandi pour kana mol tuumi bar pour mol leta tuumo moto tankanola kanto Allah subhanahu wa ta'ala atame mo man sote man sakallanke man sabunyari man saba yaata tuumila ya ala tuumi damen do e man ala tuje fo ya tuumi woto momo ni e tuumi salon ko e tala tuumi ro mi domandillati kanto e fen tuumire me warta wala mo ala subhanahu wa ta'ala الذين إذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها أنا أذكر الآيات على مول من يعلم كذا كوجا والبارا إذا فكر أن الفعل تراكم على فناي يامرا إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون ومتومرون تبيعلم كو يا ألفون تومرون نية كوجا والبارا فريدا ilo baro ko la ko jawol be diariye ni mole de amne ka ko ngam faño la tara ñun ku jawol kan e ka baram fana nga bara ala fana ye yamara la ya ala tu mujel wala na ala ka fa ko inna allah la ya'muru bil fahsha'i ala ko mo yamal ku jawol an ka kuma fa ala mal man melno ko sa ala man tanga tu miro la damendo man mo be tanga no tu miro la adole nyama fana ala ko la annabi mo kilare amori be tu miro ya kila ya fo kila danne kadab andum itulla fo kila tola ko sadiqul amin ila taala tonya fo la kabring adindi ngana mom fa ya fo dala bar kabring annabi mo kila ya mo ya nata kam pour ka futan diroke ya fa ya fo la ya iko korte la la mat iko nyama to la fa na mat wol be mu tumiro la timela ya ko ya la kila kan amon ka sonde woto wo ñaama pour ka itandi mool la ko moota tankano tumirol bari buto ita hadamadima fanan i se fan sansan e be fan sansan na ñaadi le wala kuwo ku yaalon ko nin jeman seneya wala kuwo ku yaalon ko for example mool be la dolomin dulaato
for example bato dolmen dulato e kata e ka sije e ka fa drink ko di la fana ya and wo dula ni dolmen wol ka keje yalo sai ni mol ye tu ko ka dolmen e fa le sabu fa ban ni man taje feren yalo moto fole abol nyama fana dingral men yalo ko jem kuriya dulal lati je avoid kana taje ma fa because ni tata je ni mol nyaaye jije hanni tamanta kuriya la je ibe hakil fula soto ni dum mun ya siga afere den sai ye problème o di mol la ibe kiskisi do ken ande man nyane kiskisi la bari il faut mo sababo woto wala na moye fan sansa ye ko yalon ko ni je manke la kendati kana sutiya je la jamba je la yalo mo kendo ni mol ye wodi jama wala ya je misiro wala ya je alquran karam blato dame yalon ko mol be qur'ano tanka kanje mota kiskis la ko ni anata ko ni ja mo be balon na ko nyin damo ala blal kan ni jama ngolu misiro wol mo kende blal ala ko blal wol mo kende blal apatia yo bar sai ni misa be ta kana blal do dame yalon ko mol be ka mo kendo le expect je yete jije e be hakil fula soto hakil flo ni wose mol sambano pour yetu wala nanka momo nyande fan sansan na le fan jamfandi o kusi fan imma mol la diamo ko sire mustafa ya fa nyame ako mote kana no mol nengol o mol nengotu fambulu yela du no sika ya de Allah subhanahu wa ta'ala yanka dafa na be fo fem fole kunna tumiroto akana ke tamari sonte te mo kendo akana ke sonte ni mol ba fala kan mu wuli a folante akata te kana ke wuli a folante ni waketa dron ni mol ko kar mu generalati akata kana ke generalati ni mol ko kar mu dolmin nalti akata te kana ke dolmin nalti ni waketa wali o kumol mel foyma jole bete e woto alkiyama lo sene ni ma yamfema de e be jola because munamu e fanam be sonkan ne be salka ande ko kendol baraka yelo ko kendol alkiyama lo sene bina wala ci ka yete jola kanto yetu mi kulla me manke sonto yetu mi kulla me manke te mari sonto ba ye kuma le tu mi ro fanal layka oto nen ko membe o nyama mosa akata yete membe tu mi ro la fanal e salon ko ite be ila salola ni la sumula ni la baraka ndori ba baraka molle de ni me fan e manda mol bolo se kamel tumi ni me fanya lonko ite mari men ibe mol tumi ka ande ka salle ibe mol tumi ka ande ka sunne ibe mol tumi ka e ka sada bonde ibe mol tumi ka ta hijola mak ibe mol tumi ka e ka ku kendol baraka alquran kara ilo barajol ala be ka fla nyomale e ka mel tumi ayela barajo ci kay wol jo kantum alkiyama lolon sini juljo wala mu ka barajo di ñola wala ka junubol di ñola wala mo alkiyama lolon sini juljo oto ni te mari tumir mo te man ka mo tumi mallafi ila baro be ke kensante alkiyama lolon sini fo ñu tumirol la kantum nuwante ila baro siyata ñawña ala ba be ke la juljolde ibina mol la julol jola yemel tumi ya kala yemel kawla mella bene yalon ka manke to nyati yemel kuma yemel tonye ibina wala la julol jola ila baro to sa ila baro sina doya iku no sina ko ya edun jahannaba dimbako muna jatawala woto alnga kata ngan nangol tanka mol la toro ngan nangol tanka mol kuma rol ngan nangol tanka mol la kuma jaw folla ngan nangol tanka mol la tumirol la nyin kamma na barolu asekenye barata min ben nafala alkiyama lolu sinin aben nafala fana abekelo nya bara kende di fana meyalon ko abekelo nye barata min ben na balansol kuliyandla banni wonten dro abina kala nye fennati meyalon ko mba be kala jul jolati ibatata ko nayna kita yadi mola ko men kam o mete na fa fenna kan to niemo tumi duniya jam o mete na fa fenna amena fa fe o fenna tumiro tatin na ite ye ko di soto tumiro tatin na fana ye bunjallo tumiro tatin na ko rasa tumiro tatin na fana ina fa wala e fenkende dum meyalon ko mol ya jebala ya nyabo fe
woto i foñala ite men ka tumiroke i foñala de ite men ka tumiroke ni me foñala alkiyama lolu sinin i ba toro jalal woto alma ala en be tan ka tumirola ala male alma ala en be ke lolate siratul mustaqim dala dana subhanahu wa ta'ala ku nasen na barajo tala alkiyama lolu sinin alma ala en bo ko ka bar ko asenna barajo la fa alma ala en lo ko ga wa sallallahu wa sallam ala nabiyina amin baraka baake oustaz waxtaan wi am na solo lool tey nag muy woon noonu tey tuuma li ngeen indiloon muy loo xamante ne nii mooy sos wala jiiñ nit ki loo xam ne moom defu ko ci société bi muy li ma ko waxee rek nga xam ne lor nañu bari yàq na àdduna yu bari ñu dellu ci bàyyi wante waat rek suñ xel ci suñ biir comme niñ ko waxee àddina dox daje la ñun ñëpp yàllaa ñu moom nañ fexe ñu rafetoo ci suñ biir dina fàttali rek ne Al Insaan Foundation waat ñun ñoo nekk noonu rek indi leen waxtaani taxawu daara toujours ñooy àndaa yéen ci loolu si waxtaan woowu noonu ànda taxawu daara ak xewi jamono so di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ñoo toppat ñu seetaan di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel tey tamit nag di jaajëfal donation kat yi tey wax rek ne képp koo xam ne boo ngaa doon nit ku ñu jàppale daara yi wala ñu jàppale jumaay jàppalante néew yi doole suñu ñoom baa ngi noonu di 3970794 3970794 ki ngeen jàkkaar lool di Amie Mboup Thiam ñun ñoo leen indi waxtaan yi ànd taxawu daara ak xewi jamono te suñu waxtaan doonoon tuuma ñu leen di wax rek jërëjëf di jaajëfal képp koo xam ne moom ñoo toppat ñu seetaan di leen joxaat di daje ba beneen week incha allah ci kattan yàlla jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير